jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bi lee Maître Ngagne Demba Touré greffier bi nekk itam coordonnateur bu ndawu patriote yi nekkoon ci parti bu nag Pastef moom nag Ngagne Demba Touré ndege ni démb lañ ko daal di jàpp ginnaaw mandat d'arrêt international bi nga xam ni teg nañu ko ci ndoddam moom tey jii sax la waroon nag janoo ak juge bi waaye ñu ngi xamal ni ay nattaangoom ak ñi mu faral ci parti bile woon nag kon tey dañoo taxaw temb rek ni loole kon du fi amee ndax nag ànduñu benn yoon ci jàpp bi nga xam ni jàpp nañu ko ba tax na juge bi sax kon dafa daal di rek dàqandi nag audition bi. tax na nag moom Maître Ngagne Demba Touré la ñu koy jàppee ñu ni bokk na ci association malfaiteur waaye itam rek lëkkaloo ak entreprise terroriste yi daal di jàll baat tamit njiitu réew mi Macky Sall loole la ñu wax ni kon lañ koy daal di toppee ñu ni kon nañu xam ni fi mu nekk nii moom Ngagne Demba Touré dafa demoon ca réewu Mali jamono jooje kon ñu ni dañ ko rek doon topp juróom benn weer la fa daal di def ca noone kon la daal di dellusiwaat file ci Grand Yoff fi nga xam ni fa la fekk baax ci dibeer bile kon fukki fan ak juróom-ñetti ci weeru février lañ ko gis ni kon moom mi ngi ci réew mi ca noonu kon lañ ko daal di rek jàpp ba bëgg ko placer ba daal di koy placer sax kon sous mandat de dépôt.